boo yaroo macc tàngal yey sa góore ngaay puusal damay toog gënal puus pour ma xaj fi waay gënal puus waay boo yara di ko yaa koy yëg ndaw bu yaroo baax ngay lu latte sa bët soof doom ju jigéen de jàngaanewul yaay may sëriñam ca lay xool doom nday ja waykat bee ko wax sama moroomu jigéen de du jonge man ma toog naan damay daw ndax moo ma gën a jonge jur sa doom la nga ko war a jàngaloo ko topp xew di jokkalante lu la tuddee nga tuddee ko keneen yow tuddee rek ngay topp teraanga rek ngay topp jokkalante ma jàngaloo sa doom man nan ma koo jàngalul jone xaw ma ko yow sax man dama fi dul nekk di pellu yow faam kii fi nekk sa nawle la bu dul dara sax jaabante bi sa jëkkër di def man sax dama cee am gàcce dama cee rus war ngaa xool loolu lu ne def na ko dama ñibbi sa kër sëy sa sëy ka wees li ma waroon xam fii laa ko waroon a xamee man li ma gën a trompé mooy dan maa waxul li mbir mi faaw ñu leeral ko dan toll ci leeral ko parce que dan waxuma lépp daf mën a condition yi ñu tegoon su ma teeloon a wax ne xale bi ñu takk du innocente xale bi dafa capable coupable criminel consommant sa danger bu bari kon dinaa teel a jël sama gàtt te dañ koy leeral nag Fama ma ne sa téléphone mi ngi sonné de dan moo lay woo ba ko foofu sa yoon new ci maa ko jël yow koy xeexal Fama yow lay wax nga baal ma de bëgguma woon sax intervenir waaye Fama jigéen nga taaru jigéen sëy la dan mi ngi fiy jaabante chaque jour defoo fii dara Fama dellul sa kër dellu ma sa yoon nekku ci bu may dugg ak bu may génn sa yoon newu ci yow mun naa maa baax nga def ma ni ma la def yow man maa la waxul nag au fond histoire bi yow dama laa bàyyi yow da ngay ruuma naat ak sama wujj ci suuf li ngay xaritoog moom complicité moom di ko jox say feem ak say ngala ju loolu laa la bawee yàq daa jël gan man nga waroon xattoor nga ne ma fi ñu ko ni yàq bu naqare dama bëgg na nga pare ci man yow moom dama xamul yow sax ban genre jigéen nga yow fi mu toll nii jabaru Sénégal nga yow waaw kii Sénégal yëpp lay seel wax ma yow moom laay waxal na tontu boppam kii du jabaru maas kese li naan gëlu gars yi kii jabaru Sénégal la parce que ñëpp rek xam nan ay feemam ñëpp wan na leen mbaax ñëpp suuril na ci ñoom ñëpp la wan boppam xaw ma yaay kan dan sax da laa bëgg ñëpp la jox bopp luy sa problème astafurlah foo koy taf loolu moom xel xalaatu ko yow ma ne taf ko ci sa jëbi li ma wax waxin la dégg na laaj banaa la de dama laa ba saytaane nga fumiste nga waaba jiba nga yow li nga sël moom nga xeeñ ñu tëjoo ok yaay garaawul bàyyi ko gis nga man dootuma la waxati dara loo def rek baax na baal ma ak dégg nga loolu dana nekk baal ma ak bismillah salaamaaleykum léeg-léeg yow oustaz nga war a def xam nga jaabante bi sa jëkkër di jaabante man dama cee rus moo tax ma toppala ñibbi nga dellooti nag ñëw ci kër jàmbur bëgg koo xas walla li fu mu am faa ma doo dem ñibbiwuma kër gi ma toog ma leen xatal du ma ñibbi yaay ñibbiwuma mënuma ñibbi te ak dara aw ma feem aw lu ma yóbbaa man su ma demee lu ma wax waa koñ bandi ngay yóbbaale bu timis jotee rek màttal sa tuñ wii pis sa benn bët ñu naan kii lu mu naan tey ñëpp di la moytu bandi rek ngay jàng moom dafa jonge bandil dafa jonge bandi sama yaay mel ni ku mu sa bandi moom te sama yaay yow banditisme amul ci sa yaram yow amul def waaye yaa maa sax jamono bandi maa rof bandaay rof ma tàngaay boo amul yow rof ma banditisme woo ma yareewul dundeewu ma kon màngaayu ma sa diamétralement opposé dan xale bi dafa duus xale bi dafa sedd du wax doo waxee mu ne waaw loo bëgg dina la ko defee condition yooyu lañ tegoon man ak moom ñu dem ba à la fin mu trompé ma kii mu ma indil toj na Ndakaaru toj Kees toj Casablanca kii lépp la xam du xale bi kese xale la ak dara donc nag kon dañuy réconcilier waat kii bi contrat bi dañuy toogaat ñu négocier waat ko ma annulé li ma signé woon parce que li mu signé remplirul contrat bi
papa fekkuma la nga jàpp. déedéet dañ dama nuyul mama Fall rek ma daw. wallaay. sama marraine bi rek moom boo tolloo fii. bilaay. loo dox rek jéego boo dox rek xeeb. bilaay dëgg la de dëgg la. waaye yéen a ngi waaj bés bi. ñu ngi koy waaj bu baax a baax yaay booy. ñu ngi koy waaj bu baax a baax. bu neexul daal ci yéen la. dina neex yow kay ba ma la amee laa xam ne. dina neex. dana aw yoon macha allah. macha allah. micro central bi kan moo koy yor. micro central bi. ah man de comme que maay Bilal bi micro bi maa koy yore foofu gannaaw loolu def naa man maa koy yor de. kon tombé man maa koy yor ndax dafa am ñoo xam ne. waaw. yéen bi ngeen amee yaakaar ba def ma marraine. waaw man it ñoom it dañu sës si man. daanaka samay seex lañu. ki yor micro bi. muy yow mii. waaw. danga may tudd ca kaw. danga may tudd. si micro. bu ma waree ñëw xam nga dañ koy annoncé. damay wax sa tur. waaw te comme xam ngeen ma te xamu leen ñooñu moo tax ma def lis. waaw déedéet waaw bu jox la seen tur. waaw noonu la. nga wax leen ca kaw. ku mel ne Jee Astu Sare. Jee Astu Sare. waaw. marraine la. marraine la. ku mel ne Mari Fall bu maam Njéeme Seen. waaw. marraine la. nga teg ci madame Dioum. Asi Kase. madame Dioum Asi Kase. waaw. marraine la ba tey. dama leen di wax. ca kaw. ñëpp dégg ko. Awa Gueye. yaayu Mami Sarr. waaw. marraine la. marraine waaw. Ndey Faatu madame Dieye marraine la. dañu ñëpp dama leen di tudd. bu baax. ci kaw. waaw. non seulement da nga leen di tudd. mais boo ma tuddee ba pare. na xale yi préparé tapis rouge. ngeen teg. tapis rouge. hôtesse yi taxaw. na am xam nga boo dugg day am rideau. waaw dañuy ubbi rek. mu ngi noonu laal yi tapis. mel na ne mën nañu def maak yow. loolu de laa koy defee bu ñuy ubbi rek ñu laal yi tapis bu ko defee nag yow nga dugg. su ma duggee. marraine yi ci topp dugg. ñoom nag délégation bi ñu àndal. beneen bunt ba la ñuy jaare. waaw. dama cee bëgg saf-saf. yii da nga si saf-saf yaay booy. te yaay booy man de tata dafa dégg sa buum. kan si guddi gi tata lay charmante. déedéet mu ngi xaar yàlla. mu ngi xaar yàlla. man damaa bëgg tata. yow mi oui lay charmante. du la bañ de du la bañ. bëgg naa ko lool. dangay xaw bañ du la bañ. amoo soxla. non. bu ko def ñaareel. alhamdulilah loolu moom lu mën nekk la. bu ñu waree rek. bu ñu naanee fekk lii pare na. non bu ñu naanee ndox. waaw mun naa ko mën a takk. war naa mën a nekk bu ñu waree. ci koor pare ci déet ci koor gi moom nañu régler conférence bi. incha allah yaay booy. waaw Mas. ma waxtaan sa yaay. yooyu dama fekk sax may dugg nii di dem. mais Bilal foo jëm. maa ngi lay ziar waaye du fekk man ak sa yaay yàgg nañ de. waaw ndeysaan moom dafa gaaw mi. dama sama xarit la. day toog ñu fi léegi leer dañu miinante mel na ne wane woon ñu de. sànq ba tey ñu ngi toog di wax. macha allah. dafa fekkoon sax may tàggoo pour dem. tàggoo bu dem fan. non dafa am fenn fu ma dem dama fa joxe sama kàddu ba pare. mais Bilal yow doo xam na ko. yii bañ yo tey damaa joxe suma kàddu. Mas yaay ba maa ngi lay ziar bu baax a dee. maam kay yow. Mas. bu la dara metti. Mas sa yaay baax na. kenn gënu la. yaay. kon fàtte de kii. duma la fàtte. voilà. Mas Bilal bi miin nga ko bu baax. Bilal. waaw. su jumaa jeg laa xamee. dina sàmm kàddoo. sant naa ku baax la. waaleykum salaam. ça va bien. naka la. ça va. lu bees. sant yàlla. naka mbir yi yaay booy. caam na ngeen def. dan noo def. maa ngi fi rek maman. caam na ngeen def. maa sa coono. yéen a ngi ci jàmm. Caam. ça va naka journée bi. ça va saa yi fee. yaa ngi ci jàmm. ñu ngi takkalante. naka famille bi. ñëpp a ngi jàmm. ñëpp a ngi ci jàmm. man de dama wàcc rek jaar quoi. waaw noonu la. ma ne ko noonu la. ñàkkoo fi dara nag yow tam. ñàkkoo fi dara de war nga fi jaar. ma wàcc rek jaar quoi. déggal ma.
yaa ngi xaar. mu ngi woon ci biir. Fama. Fama. garaaw baal ma dem. baal ma dem waaw loolu kay du ma fi gànn. yaa ngi tudd ne xam naa bari la ñu. du ma fi gànn. Fama. moo def. yaa ngi ci jàmm. naka journée bi. waa ku lay nuyu doo ko fay. ak déplacement bi ma def yëpp ñëw fii pour gis la. xanaa sa yaay bi mu lay woo dégguloo ko. maa ko gën a dégg maa ko faalewul. waaw boo faalewul sa yaay man bu ma fi ñëwee doo ma faale doo wax ak man. waaw sa téléphone bi doo ko teg nga wax ak man ah lan la. waa ñëwoon ñu dem ci saal bi. kaa ñu dem toog ci saal bi. ah baax na man maa ngi ci saal bi maa ngi lay xaar ba nga dal soo dalee di nga ma fa fekk maa ngi ci saal bi di nga dal boo dalee rek maa ngi toog man yàkkamtiwuma dara. non maa ngi toog ci saal bi yàkkamtewu ma maa ngi toog ci saal bi dara jotuma man faalewu. ak yor xelu Fama faalewu la. xelu xale la xelu xale la. mais Fama dafa réew. daal il est temps na nga jël ses responsabilités. wuy ma maas jarul yéeg. non mais parce que lii du yoon. non àdduna loo gis naxante la. ah waaw jarul yéeg jarul mer jarul yéeg. waaw dafa ëppal. non. Maam. li mu nekkee nii du yoon. wuy ma Maas. sama waa ji yaa ngi yéeg de. yaa ngi yéeg de. kii kay yéeg na ca kaw. ah. kay nga ca kaw. ah yow tamit nag xoola dama laa ñaan sax may ma waxtaan ceeg meer. waaw d'accord dama la ko ñaan. excuse nag de ah. yow su jëkkër ñëw. Ndaay li nga defee dëgg maas yu bari war ko fekke. dëgg la li muy réagir de baaxul. non xam nga moom góor la ñëpp yemuñu xol ku nekk yaa xam yow sa xol fi mu toll ci sa jabar waaw mais mère il est temps nag nga wax ak moom. ndax xam boobu tey maa ngi ci de kii de noppam bi. yaa ngi wax ak moom si laay sëgg si laay gontu suba ak ngoon maa ngi ci noppam bi. mais moom ba tey waxu la dara waxu la ne li mu mer lii la wala lii. waxuma dara. Ah ouais? dara naa yëf xale ko jàpp rek mais dina ñëw de. ah en tout cas man xam naa ne moom sama sëy yaay sapeur su pompier bi yaay fay. dinaa ci te taxaw Fama xam naa ne kenn mënulu ko dara kenn ku dul yow. yow rek a mën a wax dinaa ak ci moom. taxaw bu neexee yàlla. waaw ni nga ko bëggee noonu lay amee maa la koy andil. waaw danaa la ko man andil. daal loo ma ci jàppal ba sama jabar dellu si moo ma gënal te lu mu gën a gaawee tamit moo ma gënal man daal na sama jabar dellu si waat rek. ni ma la ko waxee daal mel na ne kuy seenu seet bu bees. ah baax na seet bu jóge fu sori di ñëw. baax na jàppeel te noonu nu mu ne gën a gaawee nag meer. du yàgg. waaw bàyyiloon naa la fa 100 000 sax nag waaw dama ne woon bu kiyee ba jege sax moom nga mën koo jot mais bàyyiloon naa la fa 100 000. lu ma neex rek ngay wax yow. ah yow tamit gars sama yaay nag. 100 000 di xam nga ki la nekk. baa ngi am ku ma amee loon 200 000 dama koy jox benn yoon 100 000. yéen mu des 100 déedéet 200 nga koy jox. 200 nga may mujj jox. waaw def ko ci numéro bu baax. waaw incha allah loolu kay toogal naa ko transféré. Ah. bu soobee yàlla. yow mi de ku jada dimbali nga. danaa tax waaw Fama de bu laajee boot sax ma boot ko andil la ko. baax na maa ngi lay xaar. jërëjëf. baax na mère. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Junior. Kay. Junior tuuti na de. namoon nga papa. waaw. maa ngi lay wax fuuf. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm waaw. yaa ngi jàng bu baax. waaw. c'est très bien. ba maman mi ngay toppatoo ngay lekk ba suur. oui. ah c'est super. man tubaab laa. yow mën nga football. waaw. ah bon. ban poste ngay football. attaquant. attaquant. ah c'est super. sa papa de boo ko nuroo di nga mën a football.
ok waxuma dëgg. ki lay woo moom doo ko wuy. grave. damay sonal rek c'est pas important. dégg nga ko den dafa bëgg a dem kër ga. wala da ngay bàyyi beneen mu ñëwaatee ma yóbbu la kër ga dégg nga d'accord. dégg nga ko appel bi moom c'est pas urgent. non amul problème si da nga may sonal rek. ah ok. grave. Oui. yaa ngi jàng bu baax. waaw. góorgóorlu de. yaay pourtant mënoon nga bàyyi ma nag ci table bi de ñu reeree foofu. moo gënoon sax ndax sama tànk yi metti mais nag comme cere la suufa ko moom nañ teg bool bi wër ko ci suuf. waaw kon baax. may def yaay mi ne ñi ñuy def ak ñu ñuulam yi mu kase photo yi metti daa ko di soog saabu maasa lan mooy sama cër. lii du sa cër. luy sama cër fii ma toog nii c'est moi ki ma fi nekk ñoo bokk benn weer sama kër mag la. du ndam ci yow de. kon luy ndam. waaw dimbali ma. yow del mujjee wax tey njëkk a noppi. waaw jërëjëf. li nga war a wax waxoo ko c'est que yow li nga war a wax nga waxul suñu lekk yii ñuy publier sànq maa ko gis muy ñuy filmer cere ji ñu war a reeree jàppal ni nit ñi reer nañ ko ci xel ba pare yaay xel yàlla na dee waay yàlla na xel baaxul lu bët teg bët ba nit xelam nekk ci yow ñu publier ko nga doog ko lekk imagine. yow da nga comprendre kii day jàngale. jàng waaw nan ngay jàngee ci loolu. sa morom yi mënul togg ñoom lay jàngal. page laa wax yaay ñu wax nga solo yéen a ngi doon. ñu ngi taxaw. mas dañuy bërëngu nii ñu ngi nii di bërëngu nga war a waxoo nga naan yéen a ngi toog yéen a ngi taxaw sa soxna si nga war a wax sa kii bi diw mii li muy sërmoo diwoowu ko lekk bi muy jàpp di ko publier tey cere la publier jàppal ni moom nga naan reere ak sa yaay ak sa sœur surtout ment jigéenu wër mu publier dara jigéenu wër di suivre ko seen xel nekk ci mënuñu cee jot boo ëmbee foo laal sa yaram bu sa yaakaar tasee foofu day lakk day yow de li nga nar a lekk yaa ngi koy wax. Explosion dañ koy suivre di ko bind chaque fois di ko laaj ay live léegi nag mu ñëw créer benn concept bu bees tàkk tuddee ko tout le monde invité ça veut dire que léegi day nekk ci ligne bi ñoo xamante ne ñu nekk bitim réew ak fu ñu mën nekk ci monde bi da leen jox recette yi lépp à temps loolu moo gën. xanaa tane ji wasa na. wasawul deful sarax bu weex wasawul yow moom tout le monde invité. tey yow mënoo comprendre. ma chérie. ana Ismaïla. Ismaïla de ñibbi na sànq xaw ma nag lu xew. amul problème ñu reer dara new ci. ajara bisimilah. Ismaïla mu fi nekkul kay jarul la xalaat sax. yow doo toogee ni ma dem. fii baax na. yaa bu xooy ku ne sa place. Fama toogal nii. ma toog baax na. naan de war na noo wax ci ñiy publier nekk cere yi ñuy publier. ñooñu dañuy jàngale rek ñuy publier war nañ ci wax. merci. xelu Sénégalais yëpp lekk nañ ko ba pare ñu di ko doog a lekk publier ay lekk. di nga wax ba suur de. wax na bismillah. merci. merci ma chérie. de rien. tuuti de. tuuti doy na. baax na. man de neel ma ko yëdoot fii. dañ ko publier de. dañ ko publier. même tuuti nii maas may ma ñëw. Maas. kii yow la. sama la ku yaay.
maa fi yow la gaaw wax baaxul. Ta-da-da-da-da-da-da-da-da.